أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد المكين وعلى آله وصحبه وخير خديمه وأمته وسلم تسليما mbokk yi tedd yi ñuy seetaan ñoo ngi leen di nuyu ci nuyoo bu tedd ci weeru koor di shahru Ramadanul Mubarak yi ñu nekk ci mujjantal gi di jiital ci nuyoo bi Serigne Mountakha xalifa général de Mouride di ko ñaanal suñu borom may ko fan wu gudd lool te ànd ko wér ak njabootu Serigne Touba gi yëpp di nuyu jullit ñëpp di ndokkeel suñu mbokk internet yi nga xam ne ñooy topp seen site internet Darou Rahman TV ñoo ngi leen di nuyu te di leen ziyaaraat di bég lool ci topp yi ngeen topp jotaay yi ak lépp loo xam ne yéen ko fay bàyyi xel. tey ñu ñëwaat ak yéen ci benn thème muy salaatul xiid muy julli korité. salaatul xiiday ni nag buñ ko waxee ñoo ngi ci namm korité ak tabaski ñoom ñaar ñoo bokk lépp amul benn wuute ci biir julli gi kon képp ku xam ne li ñuy dundal ci korité xam nga ko defe nga ko niñ ko diglee rek mook tabaski benn lañ bu ñëwee amul benn différence lu dul yu ndaw ndawaan rek yoo xam ne ca mujjantal ga lay nekk loolu nag lañ war a ñëw leeral ko muy naka la ñuy jullee korité ak lan mooy julli korité ak ay sartam ak ay sunnaam. la ci njëkk mooy julli korité maanaam sunna la sunna mu akkada sunna soo xam ne dañ koo feddali sunna su dëgër soo xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam noonu la ñu ko jàngale waaye sunna mu akkada ci kan la ko nekk ndax du caagi ne dafa nekk sunna ci ñëpp waaye julli it mi ngi nekk sunna ci képp koo xam ne ajjuma war na ko ñi ajjuma war ci farata ñooñu la nekk sunna ci ñoom. kan la ajjuma war mooy góor jigéen ajjuma waru ko moo xam meer la moo xam jàng wala jeeg ba ko ñaareel mooy as gor ab jaam ca jamono yee jaam di am ab jaam ajjuma waru ko woon ba ca topp mooy ku am xel ab dof ajjuma waru ko ba ca topp mooy ku nekk mu kàllaf ay atam àgg fa bu dee ci góor bu dee ci jigéen màndarga yi wax waaye jigéen wax naa ne ajjuma waru ko moom kon mu kàllaf lay doon ba ca topp nekk ku wér bu mu doon koo xam ne dafa feebar wala mu tawat ba nga xam ne tey jii ngant maanaam amoon na ngant ci ajjuma ba nga xam ne ajjuma waratu ko kooku ba tey kooku du sunna mu akkada ci moom ci mu dem julli ji julli it. beneen sart bi mooy na fekk mu nekk ku dëkk ci dëkk bi ba noppi tukkiwu demul fenn mi ngi ci dëkk bi lu mel ne ci masalan boo dëkkoon Touba na la fekk yaa ngi Touba waaye bu fekkee ne julli it dalaa fekk ci beneen dëkk bu bokkul ak dëkk bi nga dëkk te dëkk bi nga nekk fas yéene woo fee am lu man ñeenti fan maanaam lu mel ne ñetti fan nga fa bëgg a am ak xeet yu demee noonu te diggante dëkk bi nga jógee ak ba nga jëm ba nga nekk mën na 72 kilomètres kooku doonu tut sunna mu akkada ci yow. ba cee topp mooy na doon ku jege jumaa ji bu fekkee ne dëkk bi mu dëkk am na jumaa lu mel ne ki farsax la borom xam-xam yi di wax am na ñu ne mooy ñetti kilomètres kon kin sunnaal ci moom mu julli ji julli it mooy góor ba noppi nekk gor nekk mu kàllaf nekk ko amum xel nekk ku wér nekk koo xam ne mi ngi ci dëkk bi mu dëkk tukki wu demul fenn ba ca topp mooy na nekk koo xam ne jege na jumaa ji li ñuy wax farsax mooy ñetti kilomètres bu fekkee ne lii am na rek xamal ne kooku mooy ku ajjuma war ki ajjuma war nag moom lañ sunnaal ci moom mu dal di dem julli ji julli it kon loolu ñu bàyyi ko ci xel bu baax a baax waaye ñi nga xam ne sunna luñ ko ci ñoom sopp nañ ko ci ñoom lu mel ne ab jaam waxoon naa leen ne la du sunna ci moom waaye nag bu ko defee ci ndigalul sangam sopp nañ ko bu fekkee ne am na ci ndigalul sangam kooku sopp nañ mu dem julli ji naka noonu tamit gone kenn sunnaalu ko ci moom waaye sopp nañ ci moom mu dem julli ji naka noonu tamit jigéen moo xam meer la wala jigéen joo xam ne sax waxambaane la waaye amut ab taar boo xam ne mën naa finnali góor ñooñu wax nañ ne sopp nañ ci ñoom ñu dem julli ji kon ñooñu lañ sopp ñu dem julli ji ak donte sunna luñ ko woon ci ñoom waaye sopp nañ bu julli ko jotee suñ ko mënee ñu dem sopp nag lañ wax mooy loo xam dañ ko rafetlu waaye nag
bu ñàkkee julli ji bu leen ci kenn yedd ba wala yaakaar ne dañoo maanaam ñàkk fonk diine wala déet, ndax bisu Tabaski Korité ñëpp du julli ji nga yaakaar ne ku demul rek doo jullit wala te fekk na ñoom sax lislaam sunnaalu ko ci ñoom, dañ koo sopp rek bu leen neexee def bu leen neexee bàyyi. kon buñ ko defee moom sant la, waaye nag buñ ko defut bu mu tax kenn di leen ci xalab. bu fekkee jigéen la joo xam ne nag dafa amub taar te taar ba mën na jaa fitnaal ay góor, kooku dana araam mu génn di julli ci, moo xam julli gu mën a doon, moo xam julli feet la wala julli ajjuma ak yeneen xeeti julli. jigéen joo xam ne mën naa fitnaal ay góor ci taaram, kooku du mën a julli ji ci wenn waxtu ci mbooloo. loolu ñu mën koo bàyyi xel bu baax a baax bu fekkee ay góor a nga fa. waaye jëmmi julli it maanaam jëmmi julli gi sunna la, waaye jullee ko ca mbooloo ma sunnatu kifaaya la. dañuy wax fardu xaynin dafa am ak fardu kifaaya. fardu xaynin mooy farata joo xam ne nit moo koy defal boppam, nga xam ne kenn mënu ko caa wóotu, ni ki julli juróom ak natt asakaak aj màkkaak woor weeru koor, yooyu kenn mënu koo defal kenn. léegi ni fardu kifaaya noonu fardu xaynin amee, noonu la fardu kifaaya amee, mooy farata yoo xam ne bu ko ñenn ñi defee mu wàcc ñenn ñi, bu ko ñëpp bàyyee ñëpp maase am bàkkaar. lu mel ni que jullee am néew ci la bokk, bu ko ñenn ñi defee mu wàcc ñenn ñi, waaye bu ñëpp bàyyi woon kenn julleetut am néew, jullit ñëpp ay maase am bakkaar. wala lu mel ne jàng alquran buñ ko bàyyi woon, xeet yu demee noonu. sunna kifaaya tamit noonu la amee. lii nag ci la bokk, mooy jullit it bu ko ñenn ñi defee rek sunna sa wàcc nañu ci des. loolu lu mat a bàyyi xel, defe ko ca mbooloo ma kooku sunna kifaaya la, ànd ak mbooloo ma di ko def. waaye nag ñàkk koo defee ci mbooloo du tee dañuy bëgg képp koo xam ne julli woo ci mbooloo, sopp nañ ci yow nga julli ko. ndax tey da nga gis ñoo xam ne dañ naan tey julli jiwuma daal di toog, waaye même boo julli jiwut sax ca maanaam fa ñuy jullee julli it bu fekkee demoo fa tamit du tee lislaam sopp na ci yow. foofu moom àtte bi day wàññeeku, maanaam mooy léegi doonu tut sunna ci yow, waaye léegi sopp nañ ci yow nga julli ko yow képp. waaye sib nañ nag nga julli ci mbooloo wëlbati ko dem julli war ko ci meneen mbooloo, loolu dañ koy sib. dañoo bëgg boo ko jullee ci menn mbooloo rek nga bàyyi. bu fekkee julli woo ko ci menn mbooloo, boo gisee meneen mbooloo moo xam ne bëgg nga caa julli nga julli ci. bu fekkee loolu lépp amu ci, nga xam ne demoo ci jumaa ji julli jiwoo ci benn mbooloo, sopp nañ ci yow nga wéet yow képp julli ko kem nañ koy jullee ca maanaam fa nga xam ne fa lañ koy defe. kon loolu lu mat a bàyyi xel la tamit, julli ko yow kese ni nga xam ne noonu la ko imam ba di jullee. waaye waxtu maanaam julli it kañ la commencé, loolu mooy bu naafila daganee. ndax ñëpp xam nañ ne naafile gannaaw boo xamee ne fajar jot na ba nga julli ba noppi ba keroog jant bi di génn, foofu képp koo xam ne amu foo lu muy dabaate lu mel ne ñaar rakkaay fajar wala witar ak xeet yooyu ci ay leeral, kooku wërta naafile, dañ koy sib. bu ñu demee nag ba jant bi di fenk di génn, nga xam ne mi ngi fenk te përeegut, foofu moom ñëpp dëppoon nañ ne, wala ñu ëpp bokk dëppoon nañ ne naafile fa day araam. bu fekkee jant bi dem na ba génn, ñu sibaat képp ku fa naafile ba keroog muy yëkkati ko lu toll ne 3 mètre ci kaw jaww ji, bu boobaa naafile daganaan mooy waxtu yoor-yoor lay tombeel. kon waxtu yoor-yoor bu jotee ci ngay mën a naafile. waaye lu ko jiitu wala maanaam lu ko jiitu danañ ko sib. bu fekkee bi may doog a maanaam fenk nag, loolu day araam bu boobaa. foofu nag la commencé ba keroog li ñuy wax zawal, mooy ba keroog jant bi nekk ci digg asamaan si. léegi nag képp koo xam ne julli woo ko ba keroog zawal jot, kooku moom xamal ne julli it raw na la. mënatoo koo julli ci mbooloo, mënoo koo julli yow kese. bu boobaa moom dootoo ko fay ndax waxtoom romb na. doo ko fay bis ba topp ci ginnaawam tamit. ni ki ay tabaski ñu naan la boo ko amul 3 fan ci sa sëg, boo ko ci amee boo ko ci defee mu baax. julli it nag moom bu la xasee raw ci bis bi jeex na, mënatoo koo fay. loolu ñu bàyyi génn naafile gu ñuy fay ci mazhab Malik amul. lenn rek lañ ci fay te loolu du naafile muy raxiba te mooy 2 raakaay fajar, kooku mën nañ koo fay ba yoor-yoor. waaye loolu sax nekkul loo xam ne naafile la ko mazhab Malik jàppee. loolu raxiba la, wax nañ ne moom kese lañ am la ñuy wax raxiba. yonent bi nag nee na woon 2 raakaay fajar moo gën adduna ak li ci biiram. 2 raakaay fajar yooyu tamit suñu borom moo ko jegele xeetu yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Seydina Jibril ba mu jullee 10,000 rakkaay, suñu borom na ko loo si jublu, mën na ko wat sant la ci ni nga ma bind ak ni nga ma taarale. mën na ko aw xeete nga ñëw ci mujjug jamono, seen 2 rakkaay moo ma gënal sa 10,000 rakkaay yi, ndax ñoom maa leen ko digal te yow lii yaa ko coobarewu. kon 2 rakkaay fajar lu am doole la. kon loolu mooy li nga xam ne moom lañ ci leeral. waaye sopp nañ tamit ci
julli korité sopp nañ bu fekkee ne imam ba day jiite sopp nañ mu jàng sabbih isma rabbikal a'la sopp du caagi nag bu ko neexee mën naa dem jàng leneen waaye sopp nañ rakka bu njëkk ba mu jàng ci sabbih isma rabbikal a'la wala mu jàng ci hal ataaka hadiisul ghaashiya ñaareelu rakka ba sopp nañ mu jàng ci washamsi wa duhaaha wala mu jàng ci wal layli idhaa yaghshaa loolu dañ koo sopp yépp nag da koy béral ca kaw la koy jàng loolu tamit ñu bàyyiwaale ko ci xel bu baax a baax. biir julli ga tamit am na ay kabbar juróom benn kabbar lay kabbar gannaaw bu kabbaree kabbaru armal bi nga xam ne mooy cosaan ci julli yépp kabbaru armal boobu bu ko xasee kabbar dafa war a kabbaraat yeneen juróom benn kabbar ci ginnaawam juróom benn kabbar yooyu nag bu ci nekk sunna la mu akkada jëmmi kabbar yooyu ci ñoom benn bu ci nekk sunnatun mu akkada la sunna sun feddali su dëgër dëgër sopp nañ tamit mu toftale kabbar ya kabbar yooyu nag am na lu ci mat a leeral mooy ñu ci bëree bëri dañoo jàpp ne bu ñuy julli it bu imam bi dee kabbar dañoo war di yëkkati seen loxo kabbar yu njëkkee rek benn bu njëkk ba képp lañ la wax ne la boo ñëwee nga yëkkati say loxo te loolu ngëneel la ci julli yëpp ba ci julli farata yi yëkkati say loxo ba mu tolloog seen mbagg wala seen nopp kooku ngëneel yi ci des yëpp boo ko wàccee jërutul nga yëkkati say loxo dañ koy sib dañoo bëgg yeneen kabbar yi bu imam di wax allahu akbar nga koy wax ci sa làmmiñ waaye jërut nga yëkkati say loxo ñu ci bëree bëri ci nit ñi da ngay gis ne boo dendee ñoom bu imam bi dee kabbar heure bu kabbar yi dañuy yëkkati seen loxo te loolu dañ koo sib dañoo bëgg rek yoon wu njëkk ba nga yëkkati sa loxo yi ci des maanaam nga téye ko fa loolu lu ci mat a bàyyi xel la tamit ndax ñu ci bëree bëri dese nañ ko ci xam waaye maamum lan mooy ab atteem ci bu imam bàyyee ca kabbar yooyu benn imam moom heure bu bàyyee ci kabbar yooyu benn bu fekkee ne fàttaliku na ko njëkk muy rukkoon kooku da koy dabaatal bu boobaa day ñëw daal di baamu kabbar booba def ko daal di baamuwaat njàng ma te ba noppi sujjóot ba'da salaam ngir ak dolli lañ koy jàppe bu fekkee ne nag moom bi mu koy fàttaliku fekk na mu rukkoon dafa war a continuer ci lu war bu noppee sujjóot xabla salaam léegi nag moom bu fekkee ne dafa topp ci ginnaaw imam gis na manqué na kabbar yi war na koo sabbal bu fekkee ne sabbal na ko bu ko imam fekk see ci li mu koy wax bu boobaa ñu daal di ànd def nii ma la wax bu fekkee ne sabbal na ko nag imam lànk bañ a kabbar boobu moom waru ko ca topp dafa war a mottali kabbar yi moom doog koo topp waaye bu ko sabbalee ngir kabbar yi mu bàyyi imam bi maanaam bayiwu ko xel wala lu mel ni fekk siwu ko dafa war a mottali kabbar yooyu moom doog a fekk ci imam bi waaye nag bu imam ba noppee war a sujjóotal kabbar ba mu bàyyi woon moomu ma nag nee nañ dañ ko caa war a topp am na nga xam ne loolu da ko caa war a topp ci lu war a war am na ñu wax loolu ci mazhab Malik ba ca topp mooy képp koo xam ne bu fekkee ne imam bi moom dafa war a dolli kabbar moom du ko ci topp mukk bu fekkee ne kabbar na ba kabbar yi mat mu gis ne imam baa ngi dolli kabbar yi kooku moom day téye bopp moom bi te loolu moom dara du ko ca fekk képp ku nu raw ci jullit it ndax da nga koy fay wala déet waaw am na ci ñoo xam ne dañuy ñëw fekk julli ga jeex ñu daal di dëpp ñibbi waxoon naa léegi ne julli ko yow képp dañ koo sopp kon yow war nañ nga ko kii waaye bu fekkee ne nag dëgg la bi ngay ñëwee fekk nga julli gi ñu raw la ci waaye jeexagul lu mel ne ñëw nga fekk imam raw la maa fekk imam di jàng rakka bu njëkk nga fekk imam di jàng kon rawee na la ay kabbar yooyu boo kabbaree kabbar armal da nga koy kabbar loolu tamit dama ci leeralal ci jullig néew am na ci ñoo xam ne dañuy ñëw fekk ñu jullee am néew daanaka ñaari kabbar lañ fay fekk wala benn imam ne asalaamaaleykum ñu yëkkati néew bi ñu ànd ak moom dem même néew bu fekkee ne bokk nga ci julli gi wax nañ ne bu imam ba sëlmalee bu fekkee ne jëlegul néew bi yow da ngaa war a kabbar gannaaw kabbar boo kabbar nga jàng la nga war a jàng ñaan ya nga war a ñaan bu fekkee ne nag imam bi sëlmal na rek ñu yëkkati néew bi war ko yóbbu dañoo bëgg nga toftale kabbar yi te sëlmal waaye kabbar yi waroo ko bàyyi di caaga ne la neex rek nga ñëw daal di bàyyi noonu déet te ñuy bari ci nit ñi damay gis ñu du ko def kon loolu mat a bàyyi xel naka noonu tamit jullit it bu la imam bi rawee ci kabbar boo ñëwee ba kabbaru armal da ngay kabbar juróom benn kabbar yi bu dee rakka bu njëkk ba bu fekkee ne rakkaam ñaareel ba la bu mu jógee maanaam bu fekkee ne ci rakkaam ñaareel ba nga ko fekk loolu da ngay ànd ak moom boo noppee fay beneen rakka bi ci des bu fekkee ne nag da ngaa fekk imam ci biir ay kabbar lu mel ne fekk nga ko mu kabbar ñetti kabbar ba dugg ci am ñeenteel kon yow boo ñëwee da ngay ànd ak moom ca kabbar yooyu ba mu àggal kabbaram yi commencé jàng yow nga mottali say kabbar doog ñëw na tekk kon noonu lañ koy def waaye kabbar yi kenn waru koo bàyyi loolu tamit lu ci mat a leeral la
ndax ñu ci baree bari dese nañ koo miin. ba ca topp mooy sopp nañ ci bu julli ga joxee ñu daal di def ab xutba boo xam ne dana ni muy defee xutba yeneen kii ni ko xutba ajuma yeeg yooyu toog ci njëlbeen gi toog ci digg bi daal di jógaat yooyu mu def ko loolu lañ koo sopp. wax nañ tamit ne def gi maanaam gannaaw bu nu jullee ba noppi dañ koo sopp maanaam def ko gannaaw bu nu jullee ba noppi dañ koo sopp. moo tax am na benn borom xam-xam boo xam ne maa ngi ko ci sant Sëriñ Fallu Mbacké mi ma ci doon defal ak leeral ci audio bi ma def démb wax ne man sama gis-gis mooy dañoo waroon a jël maanaam xutba yooyu nga xam ne dañ koy def ci ginnaaw iid yi def ko ci njëkk gi ndax nit ñi boo xoolee léegi buñ sëlmalee rek dañuy dem duñ fa xaar di déglu ay xutba léegi boo ko defoon njëkk ñuy julli xëy na danañ la mën a déglu waaye ci la ma fàttali na ma yonent bi sallallahu alayhi wasallam daw ko defee noonu te loolu ijmaax la mooy borom masahib yëpp dañoo dëppoo ci ne xutba boobu dañ koo war a def gannaaw bu ñu jullee ba noppi kon loolu du caage ne da nga cee dugal xalaat wala dara mel num Seydina Usmaan dañ wax ne moo ko fi defoon wala ñu wax ne daana ko def wala ñu wax ne moom moo ko fi defoon benn yoon xëy na boo xam ne dafa jiital xutba bi ci julli gi te déggatuñ kenn ku ko defaat ginnaaw moo tax xëy na kon continuer ko nii ak ni ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam defee loolu moom mooy li nga xam ne mooy li dëppoo ak sunna nee na ma boo demee ci albidaaya wa nihaaya maanaam indi nañ ko foofu kon loolu ñu bàyyi waale ko ci xel bu baax a baax xutba boobu tamit dañoo sopp maanaam mu ubbee ko ay kabar dafa wuteeg ajjuma dañoo bëgg nga ubbee ko tudd yàlla niki laa ilaha illallah laa ilaha illallah bu dee jullit iid nag niki tabaski korite dañoo bëgg booy ubbi xutba ba nga commencé ko allahu akbar sopp nañ tamit mu tóol allahu akbar lu mel ne nga wax ko ñett wala nga wax ko juróom wala juróom-ñaar wala juróom-ñeent loolu tamit ba tey dañ ko sopp daal di waar nit ñi jàngal leen fàttali leen yàlla daal leen di bàyyi ñu daal di dellu. képp ku ñëw fekk imam di xutba nga xam ne julli gi da ko raw balaa moo julli dafa war a toog xaar déglu imam ba imam def xutbaam ba noppi mu daal di doog a julli loolu dañ koo sopp nga ñëw déglu xutba ba mu jeex nga doog a julli li nga julli. waaye bokk na ci yin sopp nag ci bisu korite ak tabaski bu dee korite dañoo sopp boo xëyee bala ngaa julli nga dog nga lekk dara ci li ñuy wax xeetu rotabaat yi ba nga xam ne yow wane nga ne yàlla mi la woor la woon ba mu la woor nga waaye ba dog jotee ba mu la dog nga dañoo bëgg bala ngaa julli ji nga dog boo amul xeet yooyu lu mel ni nga am ay tàndarma nga lekk ko wala nga naanum ndox xeet yooyu boo ko defee dana baax dafa wuuteeg tabaski dañoo bëgg boo xëyee nga woor ba keroog ngay julli ji ba ñëw ban rey xar mi ba lakkares wa nga doog caa doge noonu la yonent bi sallallahu alayhi wasallam daan def waaye bu dee korite moom dañoo bëgg boo xëyee bala ngaa julli ji rek nga daal di dog bokk na ci yin sopp ci bisu korite ak tabaski mooy laal parfum laal gët loolu bokk na ci yin bëgg boo xëyee nga laal parfum ba ko ñaareel mooy bokk na ci yin sopp ci bisu korite ak tabaski mooy li ñuy wax atazayun maanaam mooy taarlu sol ci yére bu rafet dañoo wax ne bu dee ajjuma dañoo sopp nit ki di sol yére bu weex ak doonte doonut bu bees waaye bu dee korite ak tabaski dañoo bëgg nit ki di sol yére boo xam ne dafa bees tàq ak doonte yére bu ñuul la sax wala bu xonq wala bu wert waaye yére ba gën a rafet la ñuy xool ñu bëgg ko moo tax ñu ne képp ku ci sol yére bu rafet te fekk am na ko loolu def na bidaa bu bon ndax loolu bidaa la ndax dafa mel ne yàlla may la xéwal ci nga feeñal sa mbégte ci bésu tey nga lànk na doo ko def loolu kenn waru ko def. bëgg nañ tamit ku ci sangu loolu nga xam ne moom ni ngay sangu farata nga koy sangoo dañoo wax ne nag bu ne suba la korite guddi googu buñ ko xaajoon juróom benn xaaj bu mujj ba loolu fa la commencé sopp gën ko sopp waaye wax nañ ne nag nga bàyyi ba ginnaaw fajar boo jullee ba noppi nga doog a sangu mooy li gën sangu googu nag di ngay sangoo farata rek nan nga koy sangoo sopp nañ tamit ci bisub korite ku ci leewi ay weewam bala ngaa julli ji nga leewi say we bëgg nañ ko ci wat am naqam bëgg nañ ko ci wat karaw poqataanam wala xuf bëgg nañ ko ci jemp ay naanu bu fekkee ab sikkin bu gudd la wax nañ ne boo téyee sikkin bi la cay langaat ci suuf bëgg nañ nga dagg ak doonte maanaam xalqu lixya moom dafa bëri ay wax ci borom xam-xam yi ñoo xam ne dañoo gis ne moom laal ci benn karaw dafa aram am ñoo xam ne nañ ab sikkin laal ci benn karaw dafa aram ñii ne déedéet mën nga koo wat ba mu set ñii ne mën nga koo wàññi ñii ne mën ngaa téye loxo bi la ca des nga dagg ko wax ne bëri na ay wax daal waaye ala kulli xaalin moom fii moom ci sunu mag ñi leen gis mooy daanañ jemp seeni naanu am nañu wax tamit ne
daan nañ wàññi seeni sikkin loolu mat naa bàyyi xel bu baax a baax waxuma nag kenn ne sëñ diw direct moo ko def waaye dégg naa laa wax ndax gars yi moom léegi dañ lay dugal ci yoo xamul kon bay ci topp mooy sangu gi ma wax léegi nag wàllum taaru boobu ñu wax ne bëgg nañ ko def li mel ni ay wat ay naq ak maanaam bu dee sikki nag lewe ay week sangook yooyu yëpp ci ñëpp lañ ko sopp même jigéen ñi nga xam ne julli jiwuñ même xale bu ndaw sax daa war a sangu waaw loolu moom bëgguñu ko rek ci ñuy julli ji waaye sangu geeg def xeet yi ma la wax léegi moom nga xam moo xam da ngay julli ji wala julli ji waaye sopp nañ ci yow nga def ko moom ci bis bi loolu mat naa bàyyi xel tamit ndax ñu bëri xamaale ko sopp nañ booy julli ji di dem nga dox ak sa tànk bu fekkee ne amoo ngànt ndax dox gi wax nañ ne moo gën jéego boo jéego jëm ca dalay seeral ëllëg yomal xiyaam ci kanam suñu borom bu dee dellu si gi nag moom kenn ayiwut nga war mën ngaa war dugg ci oto wala leneen loo mën a yëg waaye bu dee dem gi moom li ñu sopp nag laa wax waxuma ne dañ koo farataal waaye kum neex tamit moom booy dem nga war waaye li gën mooy nga daal di dox ba tey bokk na ci yéen sopp booy dem yoon wa nga jaaroon booy dëpp nga jaar ci weneen yoon wu bokkut ak yoon woowu ndax dañoo wax ne képp kuy julli ji it lépp loo romb ci xeeti garab yeeg miir yeeg lépp dañuy ñaanal njéggalul yàlla dañuy bëgg nag boo jaaree ci yoon yooyu ñu ñaanal la njéggalu yàlla boo dëppee jaar ci weneen yoon ñooña ñaanalaatal la njéggalu yàlla loolu waral ñu bëgg ngay safaane yoon yi ba noppi yoon yépp ay ngëneel la ci julli it defe ko ci ab bayal nag bañ koo defee ci jàkk mooy lu mel ne li ñuy wax ndànd fay loolu moom dañ koo sopp maanaam sib nañ ku ko defee ci biir jàkk wala jumaa lu dul nag ngànta ko waral lu mel ne muy taw wala ngelaw lu metti xeet yi demee noonu ba mu des màkka rek la ñu wax ne ñoom jullit it dañ ko war a defee ci fi ñuy wax masjidul xaram fa lañ ko war a defee waaye ñoom waruñu ko defee ci ëpp ëtt waaye fu dul foofu wax nañ ne sib nañ ñu defe ko ci fenn fu dul ab bayal bu yaatu wala ëpp ëtt lu dul na ngànt moo ko waral sopp nañ ñuy génne ji di julli ji tamit ñuy tudd yàlla goo xam ne jëruñu koy wax ca kaw ñoom li ñuy wax ñoo ngi koy dégg ba keroog ñuy àgg ci jàkka ji bu doon tabaski nag dañ cay dolli heure boo jullee jullik farata ba noppi gannaaw jullik farata gu noppi nga daal di def kàbbar yooyu ni ko allahu akbar la ilaha illallah allahu akbar walillahi alhamd nga di ko def ba ca ñeenteel fan mooy ayaamu li ñuy wax ayaamu minan ba nga xëy ca ñeenteel fan ba ca bisub suba ba boo jullee ba def ko noppi nga koy doog a bàyyi kon bi ci des mooy dundal guddik xiit lu mel ne ñu ne suba la ñuy wori guddi woogu ndax ñëw ni ci xadis yonent bi sallam wax ne ci xadisul kursi yu la xam na ne man ahya laylati al iid muhtasaban lillahi taala lam yamut qalbuhu yawma tamutul qulub waaw képp koo xam ne dundal nga guddi it ngir sàkk tiyaabay suñ borom nee na sab xol du faatu bis ba nga xam ne xol ya dañ ciy faatu waaw bu dee ci muurum koor mi nag comme ni ma ko waxee comme am na ñu ko fi def ci site bi ay borom xam-xam yoo xam ne macha allah seen xam-xam dafa màcc ci wàllu fiqh képp ku ci bëgg ay leeral rek wala mu bëgg a xam dëgg na mu war a demee ndax bari na ay kii bu leen ko dégg nii rek yaakaar na lu woyof la wala dama ci jaari ni jàll émission la bu ko defee képp koo xam ne maanaam bëgg nga koo topp wala nga bëgg ci leer boo bësee lien bi ci kaw rek incha allah xam naa dana la yóbbu bu ko defee nga gis leer li ci borom xam-xam yi leeral ñoo ngi leen di nuyuwaat di leen ziarwaat bu baax wax wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.